إلى أنا قر بين نوح وآدم وموسى وإبراهيم والحق أوضح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu la xalif général de Medina Baye Sayyidi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Sayyidi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Sayyidi wa Mawlaaya Cheikh Mohammed El Mahi Ali Cissé, waaye itam di nuyu le président d'Ansaruddin Sayyidi wa Mawlaaya Cheikh Mohammedul Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu ñeen fukk ak ñeenteelu dars ci ruuxul adab. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan walaazimu alxuzna wa dikra almawti laa tansahu kada su'aalu almayti. Always be saddened by your sins. Remember as well the death and investigations that await you after death. Soyez toujours chagrinés par vos péchés. Souvenez-vous aussi bien de la mort et des enquêtes qui vous attendent après la mort. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass mu ne wa laazimul xuzna, na nga takkoo njàqare, wa zikral mawti, waaye itam na ngay fàttaliku dee, laa tansahu, niki noonu bul fàtte mukk, kaza su'aalul mayiti, laaj bi nga xamante ne ñi ngi la koy laaj ginnaaw dee. mbokk yi saaxibul faydati ibrahimiya Barham ibn Abdullah mu ne yow taaliba tijaan bi na nga takkoo di tiit di am njàqare foo toll, waaye itam na nga takkoo di fàttaliku dee. ba tey itam bul fàtte mukk laaj bi nga xamante ne dinañ la ko laaj ginnaaw boo dee ba noppi. mbokk yi ñi wax rek ni Mawlana Cheikh al Islam daf ñoo wax ni yàlla dafa wax ci Alxuraan ne aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyadatin. aaya bi mu ne fépp fu ngeen munte nekk rek na ngeen xam ni dee dina leen fa fekk, moo xam sax ngeen nekk ci biir li tubaab yi naan bunkër tubaab yi dañ ko tabax ci biir suuf si, gas ba mu xóot ñu tabax fa ay kër, ay dëkkuwaay yoo xamante ne nii dañ ne tey bomb bi gën a bon ci bomb yi te muy nucléaire bu explosé woon sax yow doo dee ndax ci biir suuf si nga nekk ci biir bunkër. aaye bii nag mu ne foo manti nekk bu sa heure dee jotee di nga dee, moo xamoon sax nga nekk ci biir bunkër yooyu, bu sa heure dee jotee di nga dee. ñu continuer ba itam ba tey ñu dégg Mawlana Cheikh al Islam mu ne yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne wala tukassiru min ad-daxiki fa inna kasrata ad-daxiki tamiitul qalba. yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu leen bari lool lu ngeen di reetaan, ndaxte reegu bari day wowal xol. lu wowal xolu jullit nag moom dañu naan rek sa diine moom day wàññeeku ak doole. bàyyi nee nañu yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana muuñ gu bari lool sax, waaye doo ko gis mukk muy ree wala di xaxataay, mais saa su ne rek mi ngi muuñ. ñu ne reetaanam muuñ la. ba tey itam ñu gis fu Mawlana Cheikh al Islam bind ne alayhi salaatullahi summa salaamuhu liqaaun ka xaswi tayri lil qalbi muujiun. mu ne yàlla na xéewal yàlla wàcc yow, waaye itam yàlla na sëlmal yàlla wàcc yow yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. daje lu mu gaaw ba mel ni cof ak picc aji métti na ci xol. mbokk yi li Baay bëgg a wax fii mooy rek ni Baay
dafa bokkoon ci ñi nga xamante ne boo demee assemblée bu Arabie Saoudite ñi nga xamante ne wàllu diine 7 personnes yi nga xamante ne lañu voté ci biir assemblée ba ñoom ñoo naan waaw bu ko defee ñu appliqué ko wala ñu ne déet bu ko defee duñ ko appliqué day mel ni tey bu ñu naan qabdu ak sadlu mooy ngay julli yëkkati say loxo ci kaw wala ngay julli nga wàccee say loxo dëkk bu mel ni Arabie Saoudite dañ fa voté ni képp kuy julli da ngay aj say loxo léegi genre boobu misaal boobu may joxe ña daan voté bu ñu voté ba pare 7 personnes yi nga xam ne dañ naan waaw nañ ko appliqué Mawlana Cheikh al Islam dafa bokkoon ci 7 ñooñu loolu moo tax Baye par exemple da daan jóge Medina Baye dem Paris bu demee Paris au lieu que bu paree war a ñëw Sénégal day jógee Paris dem Arabie Saoudite pour dem assister réunion assemblée ba bu jógee Arabie Saoudite par exemple mu dem Inde wala Chine mën na delluwaat Arabie Saoudite assister waat réunion balaa muy ñëw Sénégal kon da ngay gis ne ci biir at bi daana ci dem ay ñetti yoon ba ñeenti yoon Arabie Saoudite ba tey itam bokk na ci karaama yi nga xamante ne yàlla may na ko Baye day mel ni comme tey rek macha allah ñi ne dafa dund 75 ans macha allah mu bind 75 téere macha allah mu am 75 doom macha allah mu aji màkka 75 fois du ñu ne aji mais dañ naan mu dem màkka 75 fois am na yeneen ak yeneen ñu ci topp yoo xamante ne yàlla defal na ko muy 75 waaye nag duñ ko wax ci biir audio bi Baye wax na ni yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa ne moom yenent bi yéemu na ci nit boo xamante ne nee na kat dafa am ndénkaane bu mu bëgg a ndénkaane ginnaaw bu dee ba pare waaja tëdd nelaw ba bët set te fekk ni ndénkaane ba waaja bind ko njegenaayoo ko kon xam nga ni yenent bi foofu mi ngi wax ni képp ku am looy ndénkaane pour boo dee ba pare na nga ko bind léegi parce que foo munti toll dee mun na la fa fekk ba tey itam moom Baye waxuñu ndénkaaneem parce que ba mu ko defee yàgg na lool waaye dañ naan rek tukki bu mu tukki bu ne bind na Pa Aline Cissé lettre ne ko bu ma yàlla moomee kat ci sama tukki bii diw ak diw ak diw ñoom laa dénk nañ ma tënji kon xam ngeen ni Baye macha allah ak tukkeem yu bari ya bu fekkee ne saa yuy tukki dénkaane loolu donc ça veut dire que ni moom teeloon na pare ci wàllu dénkaane waaye itam ñuy wax rek ni dañ ñoo nettali benn histoire bu xaw a reetaanlu ñu ne dafa am benn sénégalais moom dundam yépp da ko passé di ràbb di jaay moo xam ay sër la moo xam ay bale la moo xam ay paña la lu mu mën ci doon rek waa ji daal dundam gi yëpp defu ci lu dul di ràbb di jaay ba mu dee nag malaaka bi daal di ñëw di ko laaj ne ko ci arab man rabbuka kan mooy sa boroom waa ji ne comme que dégg na ràbb rek waa ji ne ko man de wax dëgg sama dund gi yëpp la ma ràbboon yëpp jaay naa ko de xam ngeen musiba bi yàlla nañ ci yàlla musal mbokk yi lii moo nekkoon dars bu ñu waroon a jël tey di leen sant di leen gërëm wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf